un entraînement intensif de le maire Gaye moom laa la mujjoon wax sa plateau lii day wane nag entraînement rek mooy affaire bi xam nga dafa am ñoo xam ne nee nañu làmb ji xaalis la ku amul xaalis mënoo ko gagné tey nag wane nañu sportivité wane ni cohésion wane entente loolu moo ñu permettre tey ñu gagné victoire bi Pikine ñëpp di ko benn waxoon naan tey fête la fête boo xam ni doo dégg doo dégg dara li ñu waroon def spectacle la ñu waxoon spectacle bi am na parce que nit ñi seetaan nañu vrai spectacle. waaw parce que tey ku mel ni Balla Gaye soo ko daanee war ngaa mën a wax ni moo tax roi des arènes jërëjëf. dañu kontaan rek. di sant yàlla julli ci yeneen bi. waxoon naa ko. ñu ko Boy Niang. léegi laa ko wax ci message. doxul ci côté ndey jooram. dox déglu ko. mënta xaar. di sa kaw la jëm si. di sa kaw. la jëm si. lan la Boy Niang bëree ba daan Balla. mais Boy Niang li mu bëree lecture la. ndax ku magu Pikine yëpp. ku magu Pikine yëpp toogee ak moom. xamal ko ni ko pied gauche la ak pied droite. tegul ci côté droite bi. dox mu ëmb la mënta xaar. boo ko defee 2 minutes dina xata bu jëm sa kaw. boo ko xoolee fu la nee nga koy yóbbu. yaakaar naa ni nee naa ko woon song bi mu song Gris Bordeaux. bu Gris Bordeaux àndatu woon day daanu. kon bu la ko defee dafa war a daanu. waaye tey réew mi tas na. waaw mais ni mu daanee Balla Gaye mooy ni Balla wax xam nga Boy Niang dafa teg pied droit Balla Gaye teg pied gauche kon loolu day wane Balla Gaye mënut a xaar ñu liiroon na combat bi ne Balla Gaye du xaar Balla Gaye taxaw na ne tekk lu yàgg ne lewaatoowul Boy Niang déglu ko yooyu yëpp du bëggoon Boy Niang ñëw Boy Niang déglu ko mu jaaxle nga xam ne Balla Gaye dellu siwaat bi mu gëddee nag dafa dóor bi mu dóoree ñëw dajeeg moom yëkkati tànk bi dis bàyyi ko mooy bàyyi tànk bi rek ko déséquilibré moom nag foofu la wane ne xale bi ndoxtu la ko daane ndoxtu la ko daane. ëllëgu Balla Gaye nag ci làmb. mais ëllëgu Balla Gaye def na lépp ci làmb. ni mu waroon a am yëpp def na ko. wax dëgg yàlla gàcce ngaalaama Balla Gaye gàcce ngaalaama waaye nag lii mooy yoonu làmb garab ci kaw lay fekkantee mbër mu ndaw bu fi jëlee mbër mu mag. Boy Niang ëllëgam. Boy Niang ëllëgam nag ubbeeku na dugg na ci VIP yi. dugg na ci